asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Turfis yi seen doom Koso Mbaye Pekh moo leen doon ànd ak seen émission bu mag boo nga xamante ni mooy émission jaabal chaque dimanche ak ni ñu ko daan defee àndante ko Marle Pro waaye dimanche bii ñu génn demoon le 9e journée demoon nañ foofu ci hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop ñu amaloon fa course yu am solo course yu neex waaye damay profité du nuyu mbokki téléspectateurs yi mbokki amateurs yi mbokki Turfis yëpp di leen nuyu. waaye bu ñu jógee ci loolu dañuy nuyu ki nga xamante ni moom mooy waral saa su ne suñu teewaay ca foofu noonu muy Bougane Gueye Dany ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax taxawaay bi muy taxawaay ci réew mi gis nañu ko taxawaay bi muy taxawaay ci ndaw ñi gis nañ ko waaye taxawaay bi muy def ci social bi gis nañ ko moom Bougane Gueye Dany di koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye di ñaanal suñu directrice bu baax ba nga xamante ni course jooy na ko ki nga xamante ni bu bés bu mag daan am moo daan coordonné direct yi moo daan fexe ba Sen TV divisé ko direct yi kooku mooy kan muy moom yi Bougane Gueye Dany ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana yàlla la woyofal suuf ci kawam waaye di ko ñaanal yàlla njaboot gi mu fi bàyyi yàlla suñu borom teg ci loxo noonu laay profité di nuyu ki ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp CNG bi rawatina ki nga xamante ni mooy le nouveau président di Lamine Diop ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ci xam nga moom lañ tab nag le président CNG course hippique waaye di ñaanal le président sortant ki nga xamante ni yàgg di ci course hippique def na fi 12 ans ki nga xamante ni nu course baaxee rek la daan def suñ fi daan jógee dem France da nga gis lu en France da koy bëgg a indi fii ci course hippique kooku mooy kan kooku mooy sunu papa le président Alaaji Cheikh Tidiane Niang ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla yëkkatiwaat ko ba mu ñëw ci suñu loxo yàlla defal ko jàmm ndax kooku vraiment taxawu na course dimbali na course doolee na course waaye di ñaanal sunu yaay Ajaratu Tut Diop li ñu wax derrière sax une grande tombe y a une grande dame sunu yaay Ajaratu Tut Diop ñu koy ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm waaye di nuyu bu baax ñi nga xamante ni démb jongante woon nañ foofu noonu ci hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop xam nga ni naaru góor yi bi ñu fa demee écurie Lambar Fall ñoo raw ci ginnaaw bi ñu toogee 3 dimanches yi nga xamante ni amoon nañ problème mu jafe-jafe première démb Tawfekh bi nga xamante ni mooy vainqueur grand prix chef de l'État 2023 raw li nga xamante ni mooy grand prix chef de l'État démb mu raw li nga xamante ni mooy course bi nga xamante ni moom la crack adulte les naaru góor ñuy félicité bu baax ki nga xamante ni mooy Omar Bao Junior waaye gis nga li nga xamante ni bi ñëwee ci li nga xamante ni mooy PTA yi gis nga colonel Babacar Mbadji Fall moom fas bi nga xamante ni mooy Damel Daour Demba raw ci li nga xamante ni mooy ci 3 ans yi bi ñëwee ci li nga xamante ni mooy naaru góor yi plus de 2 ans yi gis nga waa Louga kër mbar gu mën a ñaan yàgg na noo indi nañ fas wu ne fa la expert comptable jógee fa la ndey femme der ñii nga xamante ni mooy buum bi ci naaru góor yi jógee daan raw sunu papa sunu xarit sunu papa Ndëri Jaw indi ko ak waa Louga mu ñëw raw ci li nga xamante ni mooy 2 ans yi kon ñu leen di félicité bu baax waaye am nañ kontaan bu baax di leen wax course buñ koy wax 100% naaru góor moo tax waaye course buñ koy wax 100% jaabal moo tax ndax jaabal fii lay lépp di xewee jaabal fii lay lépp di leere ku bëgg seetaan course baa nga seetaan lu neex da ngay dem xooli jaabal ndax jaabal ñoom dañuy xool li nga xamante ni moo nekk ci course di génne li nekk ci course ndax boo xoolee mu jaabal ngay gis émission boo xamante ni buñ dawalee ba tey muy course bu mënti doon bala ngaa am sa kër am image yi kon mu nekk loo am solo waaye xam nga ni dimanche bi ñu génn muy le 9 seen doom Koso Mbaye Pekh demul woon fa nga xamante ni mooy ca hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop te loolu leen moo ko waral daan bi nga xamante ni jóge na ci comité national de gestion des courses hippiques jóge ci commissaire yi waaye jóge ci le président Lamine Diop teg ko daan sanctionné ko benn sanction mise à pied ko benn dimanche waaye nag ñuy ñaan yàlla def jàmm ndax loolu leen waral lu ko lu dul bëgg course ñun course la ñuy dundee fas bu dawee raw foofu image la boo xamante ni war nga ko mën a génn borom fas bi bu ko defee bég écurie ba mu jugee bég kon loolu yaakaar naa ni luy defar la waaye du luy yàq waaye suñ ko defee am ñoo xamante ni ñi ngi ci course di téye di xëccaate ay yër loolu jékkul rafetul loolu la demee waaye xam ngeen ni première course bi laa bëgg ñu dem ca waaye première course bi avant ñu ca dem gis ngeen kàddu yi nga xamante ni maître Souleymane Diagne avocat bu mag bi yëkkati woon nañ ko nan daal di dem seetaan ko bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Cantati binga salima tor nyala tanki pima Ndey Njaay mi du gantu du tim du saaga bari ne nguran pey sa kër maam yaa defaraat juma yaa jëkkal sa puya ngeen bàyyi xel li ma leen di wax man de seen papa bu taxaw mooy wax ak ay doomam je voudrais que bu ngeen yéegee ci fas yi na ngeen continuer nekk nit mooy lan xaalis du ma taxa def sama morom loo xam ne bu ma wàccee am yeddaange te way nag day wéy na doon way wu rafet on va pas vous retenir davantage dañuy lëloog yéen ci yeneen i béréb pour gën leen xamal li nga xam ne mooy règle yi nga xam ni moom mooy présider au destiné de la discipline bi ngeen xam ni moom ngeen di def métier jockey li nga xam ni moo ci war yëpp danañu tëjoog yéen wax ak yéen ci nu mu gën a xóote n'est-ce pas encore une fois nag dama engagé mu man personnellement dama engagé wu moralement tey yéen a ma mën a sagal dama ñëw dox seen digganteeg commissaire sas na ma mais yéen man maa leen di sas dama bëgg bu ma wëlbati koo geesu ak commissaire ni que noo gisee sama xale yi loolu laa bëgg ngeen taxaw ci doxalin bu rafet bu wér ni commissaire li mu ma woowoon pour ma ñëw wax ak yéen suñu contrat moral ak moom wàcc nañ ci encore une fois que le meilleur gagne na ku ne yóotu sa wërsëg lu yàlla tudd ci géewu waay dana ci jot na rafet rek merci beaucoup merci. suba jekk nañu jóg nañu pour les 3 ans yi jóg nañu Lam Toro moo génn deuxième position xare moo fa ne gars yi ci des nag ram moom ñee la ñuy def njiitum golo wante doomu Guyaar ñoo na ci kaw ki nga xamante ni mooy Lam Toro ni ko yokkal li ngay def doomu Calvos doomu Soleil de Minuit Calvos best art médecin machiavélique Mr Prospector Raisin native danseur Soleil de Minuit John Quad Shadazuel Nozon danseur troisième position se passe bien nga xamante ni moo fa ne moom mooy Fatima ou bien Mampenda waaye Cheikh Wade Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar ñu war a daw 1650 mètres kabaru bi nga xamante ni mooy seen TV wante ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar. ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak Sarr ndaw ku suuf Sarr Ibrahima Sarr moo jiital fas yi deuxième position bi Lam Toro génn na doomu Guyaar deuxième position troisième position xare quatrième position nekk Mampenda waaye ki nga xam ne moo jiital fas yi ba léegi moo di Ibrahima Sarr waaye ba tey Lam Toro moo génn la Fatma ànd ak doomu Guyaar ñu ngi noonu tourné ak professeur Sakhir Thiam bi la tourné. jërëjëf ki nga xamante ni moom moo jiital fas yi wax nga ko moom mooy Serif wante doomu Guyaar génn na ngañ mu ndaw moo ko war deuxième position Lam Toro l'international moo Njaay Gadaga moo ko war troisième position Mampenda Soudé moo ko war xarit ñëw na ki nga xamante ni aussi moom mooy doomu Guyaar Lam Toro jàpp na doomu Guyaar dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Mampenda dawal nañu xare wante am na fas wu nu dawal mu ñëw ki nga xamante ni moom moo ko war moom mooy moom mooy Zoké Abdourahim bi ñu naan ko Damel Daagu Demba moo génn Damel Daagu Demba moo génn doomu Texas Rans la bis Rans dan time dan xel dan sig nozon dan seur course bi lamber na Damel Daagu Demba moo génn deuxième position doomu Guyaar non Mampenda bu Omar Bawo Senior Damel Daagu Demba ngi nii di ñëw course nday lamber na lii la naan course bu lamber favori bi tey mu ngi troisième position te tekk seegunu Damel Daagu Demba ngi nii Alassane ki nga xamante ni moo ko war moom mooy Serigne Adi Seck Damel Daagu Demba Serigne Adi Seck moom moo ko war première Damel Daagu Demba deuxième Mampenda troisième Serif oh daw nañu bëte Lam Toro ak nga xamante ni moom mooy doomu Guyaar dañoo rayante bi ñu rayante Damel Daagu Demba ñëw raw leen 2 minutes 21 secondes course bi lamber na doo ñi nga xamante ni moom moo raw mooy Damel Daagu Demba moom nag doomu Texas Rans la bu Babacar Mbagnick Fall nag moom moo mën Linguère Ngoné Dieye
moom moo nga xamante ni moom mooy Linguère Fatim Bey tey nag moom moo raw première nekk doomu Texarans Bits Rans dan time Danzig Nozon Danseur waaw daaw nañu ba tey yaa waroon nga xam ne mooy Damel Daagu Demba ñëw raw première noo dawalee course bi. waaw gars yi damaa toog seen ginnaaw jaawal rek waaw ma xam ne sama fas am na suuful ma toog jaawal seen ginnaaw ba mu des 500 mètres rek ma génnee ko neen maa ngi nii loolu dong laa leen gañe. waaw bi ngay ñëw amoon nga yaakaar ni tey favori bi di nga ko raw. confiance kese la. mooy ñaari fas yi nga xam dañoo rente si kanam. waaw victoire bi ko koy may. maa ngay may ñëpp képp ku bokk si course rek maa la koy may. waaw nekk dégg ngeen li ak sëñ Adi Seck wax. am penda lañ leen di wan noonu Lamine Sala moo ko yor fas waa ngi noonu moo am deuxième ki nga xamante ni moo ko waroon moom mooy jockey boobu nga xamante ni mooy Sidi Sow ñu naan ko Sudey moom lañ leen di wan noonu doomu Ringford Péas la Lamine Sala moo ko yor waaw Lamine waaw grand Lamine ñu ngi lay nuyu yaa ngi fii sa émission jaabal waaw tey yaa ngi nga xamante ni moom mooy Mame Penda mu def lu rëy am deuxième waaw noo ko préparé noonu la non rectifié rek ba nga fas yi ñoom xam nga comme première dimanche yi daw nañ am lu ñu wane léegi instant yi da ngay maintien rectifié waat leen quoi mais fas yàquwuñ ñu ngi ci yoon waaw nañ bañ a yàkkamte rek kon daal ñu xaar la dimanche daal tey daw nga lu rëy de day ñëw sax day gën a avancé rek mais du rek la waaw kon jërëjëf kan tacci bi nga sari ma tor ñaala tan ki piima doomu ndey weñ njaay mi du gantu du tiim du saaga bari ne nguraan peey sa kër maam yaa defaraat juma yaa jëkkal xabru ya bokk ndey maxtaar mi parlu paral nguraan wuuf na njaboot gi jàmbar léegi jàmbar joni jaani bu les 2 ans yi jóg nañu départ bi baax na di la amateur yëpp yàkkamti woon ku nekk a ngi toog di saaf naar ñoom ñëpp jógandoo nañu bu les 2 ans yi jóg nañu bàyyi ba baawoo moom moo ñëw si kanam ki nga xamante ni mooy Nini Aidara dafa ñëw ni ko yokkal li ngay def ñoom ñaar ñu ànd laal li ñuy def ñoom ñaar ñu ànd yokk li ñuy def nga xamante ni moo ci dal fas yi nag moom mooy numéro 1 nekk ginnaaw oh mu mel ni am na fas wu daanu yàlla na si yàlla def jàmm am na fas wu daanu waaye ba léegi bàyyi ba baawoo moom moo génn tourné nañ fi nga xamante ni moom mooy tournalu case des tout petits bi fi xale yi di jàngee waaye bàyyi ba baawoo ba léegi moo génn deuxième position Fama Senior Cheikh Wade. jërëjëf Las Palmas bàyyi ba baawoo ba léegi moo génn deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Nini Aidara waaye gaa yaa ngi noonu tool ci apiage bi di ñëw bu ñëwee dañuy téye ndeysaan Las Palmas waaye bàyyi ba baawoo ba léegi mi ngi ci kanam ndeysaan am na zokki bu daanu yàlla si yàlla wis ndox mu sedd Las Palmas waaye ba léegi ki nga xam ne moo génn moo di Las Palmas deuxième position Nini Aidara troisième position Bala Las Palmas. jërëjëf mu mel ni sukkural lan dawal ak damel ma xuraja koli wante jàpp nañ ki nga xamante ni moom mooy bàyyi ba baawoo mu mel ni ki nga xamante ni moo génn ou bien damel ma xuraja koli wante ki nga xamante ni moo toog deuxième position mooy bàyyi ba baawoo ak ki nga xamante ni mooy damel ma xuraja koli wante tourné nañu mu mel ni ba léegi damel ma xuraja koli moom moo génn dawal nañu secrétariat dimanche passé li la defoon dawal nañu balaas moom it laay la 200 mètres bi dina metti oui wiss yu xeer moo raw wiss yu xeer moom moo raw maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan émission bu mag jaabal gis nga xamante ni moom la moolu ñaari at yi demee ki nga xamante ni moom moo raw moom mooy wiss yu weer xiya di la numéro 6 jóge fële nga xamante ni moom mooy Njàmbur écurie bi nga xamante ni moom mooy écurie Ndëri Jaw ku ko wax sa xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy expert sa xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy Lat Fatim sa xel dem ci ndam li waaye sa xel dina dem si Keller bi nga xamante ni waroon naa bokk si 2 ans yi nga xamante ni ñoo waroon a rang si ren mu yàlla def mu daanu ñu koy masawu tey mu ñëw dawal si ki nga xamante ni moom mooy wiss yu weer xiya di la numéro 6
anglais di ko wax noonu français di ko wax je te souhaite la bienvenue mu ñëw raw tey ci temps 1 minute 37 secondes ñuy féliciter waa Louga di féliciter le propriétaire Ndëri Diaw di ñaanal leen ndem li jig leen di wax ni Las Palmas Koso Mbaye Peex ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Wade sur la Sen TV seen émission jaabal ca kaw ca kanam ci lu baax. waaw jóge nañ foofu nga xamante ni mooy ci course bi nga xamante ni moo amoon ci diggante plus de 3 ans yi ak plus de 2 ans yi waaye gis nañ kaddu yi nga xamante ni Maître Souleymane Diagne wax na ko di kaddu yoo xam si kaddu yoo am solo la di kaddu yoo nga xamante ni kaddu consigne la yi nga xamante ni moom la doon joxe ci jockey yi di leen wax seen toogaay di leen wax seen dawalin di leen wax seen comportement ci course mu Maître Souleymane Diagne mi nga xamante ni avocat la te moom su waxee loolu war na parce que ci loolu lay liggéey kon ñu koy féliciter bu baax di ko ñaan yàlla defal ko jàmm waaye di féliciter bu baax le colonel Babacar Mbagnick Fall ci ndam li nga xam si am na ko wax naa colonel Mbagnick Fall moom day dundee course day dundal course waaye dundeewul course ci fas yoo gis muy Linguère yeeg dammel yi moom colonel Babacar Mbagnick Fall moo ko moom muy def ci élevage lu am solo di ku baax di jàmbaar bëgg course bëgg fas te kenn déggul colonel Babacar Mbagnick Fall li mu def ñu koy félicité bu baax moom ak Issa Gueye wax naa ni colonel Babacar Mbagnick Fall bërki dem bi ñuy dem ci li nga xamante ni mooy Grand Prix Toulouse bi foofu ca France gis nañ taxawaay bu am solo bi colonel Babacar Mbagnick Fall def accompagner le président CNG course hippique waaye accompagner logistique course hippique yëpp ci taxawaay bi mu fa def ñu koy félicité di ko wax ndam bu dagul dikk di ko félicité bu baax ku yàgg ci teen baag fekk la ci man nag dafa yàgg ci teen bi te kenn déggul mu ni te kenn déggul mu ni leen toog rek ba suñu borom may ko ndam li nga xamante ni ñëpp kontaan nañ ci ñu koy félicité bu baax waaye fas boo di dambel daaw dem ba fas la boo xam ne fas bu mën a daw ndax mi nga am ay placement yu baax mi nga am ay 3e di kon nag moom fas wu jar a bàyyi xel la ci plus de 3 ans yi ñu koy félicité bu baax am nañ kontaante ci Maître Diagne kàddu yu mu yëkkati di leen wax loolu mooy course ki nga xamante ni moo fi nekk muy le nouveau président di président Lamine Diop ci jàmbaaram moom nag président modérateur laa koy wax président bi nga xamante ni moom day defar waaye àndante ko Mbaye Diène Mbaye bërki dem gis nga ci li nga xamante ni mooy grand prix bi amoon foofu ca Mali def na fa délégation dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñooy propriétaires yi mag yi ku ci mel ni Omar Baaxu ku ci mel ni Sidi Daw di ñett promoteurs yi nga xamante gis nañ course yi nga xamante ni ñu ngi koy tëgg ñu ngi ñaan ñu tëggaat ko ndax ñooñu buñ amaatoon yeneen juróom yu mel ni ñoom kun course dina dox ñu leen di félicité bu baax di leen ñaanal bu baax waaye di wax sponsor yi xam nga émission jaabal émission la boo xamante ni émission qualité la képp ku nga xamante ni yor nga sa marchandise mbaa nga yor sa société mu bëgg a dox émission jaabal tàllal na la loxo muy soit que Taïf Wind Service bu Omar Bao tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye équipe bergerie écurie Maxtum bu Sidi Ndaw tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye welcome call partenariat ak LONASE ñu ngi leen di woo Papis Niang moom ko ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ak képp koo xamante ni yor nga sa marchandise yor nga sa société émission jaabal mi ngi lay teg loxo yàlla def jàmm waaye buñ fa jugee dañuy daal di dem ci li nga xamante ni mooy crack adulte yi groupe 3 bi ak naar góor yi ñu dem seetaan ko bu ko defee ñu dikkat seen plateau ak seen doom ko samay peex. jërëjëf Cheikh Wade groupe 3 bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu maa ngi seen émission maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mama Diop ak Raxu ak Gaawaan tonton Basirou maa ngi la boos nga xamante ni moo ñëw moom mooy 10 ans Ablaye Kassé moo ko war mu ngi koy delloo Malick la boos a ngi xaar bëgg a dem su dee ni ko teel na otu dem ba Seck Mbaye mu ngi jàpp wante nga xamante ni je passe bien moo jiital fas yi moom Kazak zone la wante 10 ans moom moo génn 10 ans moom moo génn day jàpp rek ki nga xamante ni moom moo ko war mooy Ablaye Kassé 2e position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Raxu 3e position Talibé Jak Saw 2 otu dem ba Seck Mbaye moom mu ngi jàpp Malick la boos mu ngi jàpp ànd ak Dadi ak Mbaye Babacar ak Damel Amari Ngone Sobel sant yàlla Elisio Gaawaan Tarna waa tonton Basirou wante 10 ans moom moo génn doomu Grand Royal la surtout Moraes Kaldu Neves Kaldoun Karo Fortino 2e position Raxu
moom doomu Constantinople la Khadim Mbodj moo ko indi Cheikh Wade. jërëjëf la Tolmas parce que génn mooy ki nga xam ne moo di déjà deuxième position nekk raxu troisième position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Malick Le Boss waaye Atou Demba Seck Mbaye dawal nañ ko mu jege si Atou Demba Seck dawal nañ ko mu jege si waaye raxu da nga war na deuxième position bi ba tey ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo di déjà mi ngi doon toog tournant 200 mètres bi bu ñëwee day dellu Las Palmas ba léegi déjà moo génn deuxième position nekk raxu troisième position nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Malick Le Boss ak ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di Tonton Bachir. jërëjëf bu ñëwee dañuy dellu déjà ngi di morom ba gettulu omam wante raxu lu mu waxi ki nga xamante ni moom mooy Tarnawa suul ko lu Tarnawa waxi Mbaye Babacar suul ko loxo tey dina dem gémmeñ maa ngi seen favori bi sama xel dem na ci moo sàmb borom cool borom ndeer borom mbëng-mbëng séeri bébé nday wante ki nga xamante ni moo génn moom mooy Diza sama xel dem na si nga xamante ni mooy Baye Fall Tine borom Pambal agriculture taalibe sëñ Abdoulaat Fall ndeysaan ba léegi nga xamante ni moo génn mooy Diza wante dawal nañu favori bi moom mooy Elisio dawal nañu Elisio wante Diza ba léegi lim jàpp bàyyiwu ko dawal nañu sant yàlla dawal nañu Malick Le Boss laa ilaha illallah laa ilaha illallah dawal nañu Mbaye Babacar dawal Atou Demba Seck Mbaye dawal gaawaan wante ba léegi Elisio moom moo génn Elisio doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zadan sama xel dem ci Pape Diarra mécanicien bu mag bi ak nga xamante ni mooy Baye Fall ndeysaan wante ba léegi Elisio moo génn moom nag chaque dimanche nii lay def mën na ni groupe bi catégorie bi moom mooy seen xalifa Cheikh Wade Elisio ngi nii di ñëw mbokku Baye El Capo borom Grand Prix chef de l'État 2022 Elisio ngi nii di ñëw ngañ mu ndaw moo ko war. Elisio mi ngi ñëw doomu Honor and Bliss la mbokkum Baye El Capo bu Umar Bawa Junior waaye deuxième position nekk nga xamante ne moo di Gawane troisième position nekk sant yàlla Elisio ngi noonu di ñëw première Elisio deuxième numéro 11 Gawane troisième la numéro 2 sant yàlla. Elisio moom moo raw première nekk na loo xamante ni course bu rëy rëy la deuxième bi nekk Gawane tamit nekk benn mal de 4 ans boo xamante ni bu ku jar a bàyyi xel la Mbaye Diène Diallo moom moo ko war noonu danal di nuyu bu baax a baax atelier Mbaye Kara Zal borom mbuusi di nuyu Siku Arona ak Modou sama gaay yu baax yooyu ak nga xamante ni moom mooy Jibi mécanicien bi waaye Baye Fall nekk ca porte Pambal agriculture waaw sëñ Abdoulaat Fall borom Medina Fall moom it maa ngi koy nuyu. Amina Ouma moom la leen wan noonu mboose ko indi ak tàngaade bi kii moo ànd ak Cotonou 2 nee naa la kii moo ànd ak nga xamante ni moom mooy Auguste kii moo ànd ak Ngoye Latir kii moo ànd ak Damel Teñ doomu 3 et moi la surtout Bambek Yacine yaay very good yaay sungu fos njël yaay yaa ñi moom doomu pasteur bil mbokku Baye Dar Salaam ak Maguette Diop a ngi noonu mu may sa Sele Ndiaye borom Ngoye Latir supporter ñii nag ñoo yàgg si boote équipe Rewmi dégg nga li ñuy wax doo xool xanaa da ngaa dof kon Babacar ma nañ xool Ndeye Fama Der mooy ñëw na le ànd ak ndam bi ak abul mbokk bàyyi ti Anta Ndiaye il sa ndam professeur Sakhir Thiam ndam li Siaman Force bul Air Force Esri Peken Redrom Som Roberto Xeltorosa tournuto Real Sart ñeel ko Foros ndeysaan yaay mooy Kimbis Diaw ndeysaan rakku expert bi moo nekk noonu Babacar Mar bi Habib Elisif City Elisif Kalti Gonwes 2 sorties la def 2 victoires door dooraat dem noppalu ñëwaat 6 Jamra Aliou Bourax moo ko yor noonu ndeysaan entraîneur bu mag la moom Aliou Bourax indi na dara si réew mi indi Adja Kola Fall ci réew mi Lat Fatima ngi noonu nekk ngelamu daa jébbu li nga xamante ni moom mooy ñeenti tànk moom la leen woon noonu le numéro 5 Lat Fatim Anta Ndiaye mbokku baay expert comptable mbokku baayu Claire fas yi ki ko moomoon nag moo raw plein 2 ans yi muy
kii moo njëkk a raw Grand Prix Salta ci Khadija 2014 Khadija doomu Salma la ak nga xamen Salma moom mooy yaayam ak pesant d'or wante tey beneen fas wi tamit raw na Grand Prix moom it ñëw na Tawfekh lii bariwul lu muy am Cheikh Wade ay gara raw Grand Prix Salta moom it war na waaye kii mel ni moo war Zarak say changé nañ jockey parce que moom mu barak la doon war kon tey ñu war la ko Zarak kon dinañ ñëw léegi ci nga xamante ni mooy jockey mu barak ndam léegi nii kii tamit raw na Grand Prix chef de l'État Ndeye Fama Der dafa génn gaa yi yuuxu ñëwal fii tribune bi yëpp nañ Babacar Mar kenoon i def musiba jóg nanu bu dee ba dem na kang waxi mag dem de talibak war mbaam jóg nanu Lat Fatim ñëw na ànd ak Moubarak Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn mu benn Moubarak moo génn Moubarak génn na mu mel ni Pape Demba Cissé moo ko war deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Moubarak troisième position Arafat wante mu mel ni Ndeye Fama Der moo jiital fas yi di daw ci aras bi Moubarak nag doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev no zone danseur deuxième position Lat Fatim Siaman Force Bull Air Force Esri Pekin Red Ramsam Roberto Khaltorosan Tournuto Royal Sengenier ko Faros troisième position Arafat Soyda minu John Quarta Zol no zone danseur Tawfekh moo jaar ci aras bi ou bien Ndeye Fama Der Habib Elisif City Elisif Walti Gonwes Zarak moo jiital fas yi Lat Fatim génn na Cheikh Wade jërëjëf Las Palmas Lat Fatim Anta Ndiaye génn na njëlemuloo ndeysaan teel naa génn teel na yoo sax seen caravage ànd ak Moubarak troisième position mi ngi noonu di ñëw to tournal basket bi ndeysaan waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn waaye ki nga xam ne moo di Moubarak bàyyi ko benn yoon Tawfekh maa ngi noonu di ko seen troisième position maa ngi seen Jamra maa ngi seen ki nga xamante ni si moo di Moubarak mu ne en deuxième position sëkkatal ki nga xamante ni si moo di Lat Fatim Anta Ndiaye mayu ko dara ñu ngi noonu tournal 200 mètres bi kabar wut si ki nga xamante ni si moo di Sen TV buy ñëwee dañuy dellu Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade ramum ñay la ñuy def rek Lat Fatim ma ngi nii di ma romb moo ngi nii di romb DJ Neex soos borom son yi Pape Demba Cissé moo war Moubarak mu ngi gëstu rek ñaari fas yi ñoo ne ci kanam Tawfekh ñëw na troisième position Lang ak Arafat Ndeye Fama Der ñëw na cinquième position c'est le fils de Habibi dawal nanu la Médina bu Baara Sène moo jëy moo ko war doomu Kéba Jëy animateur maa ngi seen Jamra seen Aminou Ouma seen ki nga xamante ne si moom may façon noonu nga ma am ni moom may Aminou Ouma ak Jamra wante Moubarak génnaat na jàpp na Lat Fatim Tidiane moo ko indi Moubarak King Charlemagne Nouriev no zone danseur dawal nanu Ndeye Fama Der dawal nanu Arafat dawal nanu Tawfekh Moubarak moo génn ba léegi Cheikh Wade remplacé na ki nga xam ne moo di Lat Fatim deuxième position nekk Tawfekh troisième position nekk Ndeye Fama Der quatrième position nekk Lat Fatim Anta Ndiaye waaye dawal nañ Ndeye Fama Der mu jege si dawal Tawfekh dawal Moubarak waaye ba léegi ki nga xam ne moo ne ci kanam moo di Moubarak Ndeye Fama Der génn deuxième position nekk ki nga xam ne si moo di Tawfekh Las Palmas. laa ilaha illallah loxo dem na gémmeñ tey diggante Tawfekh ak Ndeye Fama Der 200 mètres bi dina métti Ndeye Fama Der moo génn Ndeye Fama Der doomu Habibi Ndeye Fama Der boo kiri réuni deuxième position Tawfekh xëccoo rek la mën Tawfekh ñaari fas yi seen 200 mètres dina métti Tawfekh Ndeye Fama Der Tawfekh Omar Bawa Senior première Tawfekh deuxième Ndeye Fama Der troisième Moubarak xëccoo rek lay def moom Tawfekh dégg naa ñu nit te gis naa tamit bu wane ko Tawfekh ku mu sa defandoo nii ni la topp daf lay raw moo tax boo xoolee dañoo turé ci 200 mètres bi Ndeye Fama Der ñëw ci ligne bi boy bi dem ci aras bi ba mu nekk ko mu ñëw ni ko taj waa xoolal Cheikh Bey ndeysaan nee na day raw 5 Grand Prix nee na moo ko waxoon de ndeysaan doomu na Omar Bawo Senior barke Rasul kooku mooy Cheikh Bey ñëpp a ko ràññee
Cheikh Bey borom revue de presse bi. ndeysaan teer bu mag bi. kooku mooy Cheikh Bey bu yëkkati Lamba Fall. kasaak bu rafet moo ko ñëw. ndeysaan loolu wóor na. rob bu rafet moo ko ñëw. loolu lu am la. waaye ndeysaan waaye Tawfekh a ngi noonu di ñëw Babacar Mar. Lamba Fall a ngi noonu. ànd ak ki nga xam ne moo di Jamra. Tawfekh ànd ak Abdourahim. ndeysaan. Anda Ndiaye borom liggéey bu rëy bi. loolu ma loolu la ko. Abdoulaye Farim tey sama rakk moo ko war. waaw Ibrahima Sow. liggéey na ci liggéey bu rëy. mu barek maag yow dañuy ànd naa ni café Touba. ndeysaan mu barek ni ko man café rek laa bëgg. ndeysaan café Touba ak naan ko café segg bu ànd ak tuuti jar. waaye Khalifa Thiaw moo koy segg. waaye ki nga xam ne mooy Tawfekh dafa ñëw ëpp leen Tawfekh. Khalifa Thiaw a ngi nii. borom Tawfekh la. ndeysaan borom Tawfekh. ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan. ak a gaaw ci jooy nag tem mu jooy. ndeysaan Babacar Mar Tawfekh a ngi noonu raw na première waaw Khalifa Thiaw xamoon naa ni dana jooy dafa gaaw ci jooy kii moo entraîné capitaine Thomas Sankara raw Grand Prix bu ne waaye kii mooy lan naan Mourinho ñu naan ko Thomas Tuchel naan alhamdulilah bi alamin ndeysaan nekk na loo xam ne lu rëy la nan dem jëli Cheikh Bey wala ñu jëli wax sant yàlla parce que fas yi liggéey nañ ci moom ci semaine bi loo xam ne xam nañ ne bu ànd ak ndogalu yàlla kenn mënu ko raw ñun loolu leer nañu parce que gis nañ ko mu def yow yaa ngi ci temps foofu 5,57 la def 4 piste yi da koo naaw dañuy ñëw bi ñu ñëw dañu la sooka bi tey bu ñu rawee fas yi yow lañ raw mais fas yi kenn mënu ko raw luy jaar ci suuf yor ñeent tànk mënu ko raw kon looy wax sa adversaire tey sant yàlla bu baax a baax xam ne sama adversaire vraiment daw na mais suñ fas vraiment dëgg gi ñu ko indi moo dul caaxaan xam nañ ne dana daw 200 mètres te xam nañ heure bu la feer gi dagee bu lièvre demee ci kanam dana leen tiim ak sagoom ku ñëw ci moom da nga koy dàq te bu ngeen ñëw ci 200 mètres mu gën a félicitations la alhamdulilah sant yàlla baax a baax gis na ni yaa yor fas bi sonn ci fas bi yor ko 2 ans yor ko 3 ans tey loo gis ne moom nga rawantee ba raw bilaay gëm sama bopp rek xam na ne bu ma ñëwee damay jàpp dama leen di jàpp man ku ma raw ñaari yoon ma raw la fukki yoon barki yàlla bilaay wallaay taalaay sa doomu nday na xaar noonu la demee moom sama waay la moom maa ngi moom ñoo dend benn curi waaw moom waaw moo yor dalinkoor waaw kañ ngay ñëw si réew mi da ngay xaar weeru koor gi waaw weeru koor laa xaar weeru koor bi ñi ngi sant yàlla baax du nuyu Adama Bao du nuyu Omar du nuyu Igir Lamba Fall gi yëpp ñun waxambaane bukki lañ ñun ku ñu dàq sa gétt bul nelaw ndax wiiri jaari ndaare Omar Bao ñu ngi lay may victoire yaak Adama Bao di ko may Igir Lamba Fall gi yëpp bawuma kenn di leen ko may yéen ñii ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane ñi ngi dem nag ñi ngi ñëwaat inshallah papa maa ngi taxaw ak nga xam ne mooy Ibrahima Sow kii laa doon wax sama rakk la jaarul mbaaw te gis nga ko tey moo war a Fatim def lu rëy moom moo rawante bi yëpp ba Tawfekh rek tey Ibrahima di la wax ni di la nuyu nga nuyu sa supporters yi di la ak sa fans yi li nga xamante ni nga wax ñu ko mooy nan nga rawante waaw maa ngi sant yàlla julli si yéen di sant samay ñaari waajur waaw rawante bi lenn kese la dañ maa ne boo jógee door ko mu génn yamale ci Moubarak te loolu laa liggéey parce que li mu liggéey sodi man gis naa ko xam naa ne mun naa daw te dama xam naa ne bu ma yamalee si moom incha allahu rabbi suñu waa kër dinañ mën a ñëw waaw loolu laa rawante waaw mais Tawfekh tamit nan nga ko préparé ba yow nga jël sa fas ak door mu génn yamale ku ñëw nga rek moom seddu ko ba Tawfekh ñëw raw waaw loolu lenn kese la dañoo déggoo suñu biir rek parce que ba ma jógee door ko mu génn bañ laalee digital ma lat Moubarak ba mu génnee après Mbaye Diène ba mu ñëwee ba man damaa yuuxu ma ubbil ko bàyyi ko mu dem après ma toogaa ñëw ba si yow ni la bàyyi ma dem waaw nga téye sa fas ba ko mu dem voilà looloo indi rawante kon victoire bi koo koy may maa ngi koy may ki nga xam ne mooy sama doomu nday Ahmed Ahmed ñëwal nii Ahmed maa ngi koy may ki mooy doomu ndeyam di ñoom ñaar foo leen fekk ñuy ànd maa ngi koy may ndey comme ay zimo nee na mu ngi koy may Ahmed ak kan maa ngi koy may Ahmed di la ko may yow mi di ko may sama waajur di ko may waa ñaagi yëpp képp ki ci porté écurie Lamba Fall maa ngi la koy may analyse la laaj ci course naaru góor yi sa analyse la bëgg a laaj mais xanaa su bukki boo ko dàqee sa gétt bul nelaw xamal ni dina ñëwaat gis nga Omar Bao Junior xolam la ko yàlla fay ci fas yi course bi ku yaakaar ni mën nga cee seppi loxoom ba mu set nga sànni ko ca biti yaa ngi nax sa bopp Omar Cheikh Mamadou Mountakha da koo ñaanal ay waajuram ñaanal ko maa ngi bokkale Bao waajuram wu góor nekkoon ci naaru góor yi ñaanal ko ci professeur Bao mi nga xamante ni moo ko yor ci naaru góor yi ñaanal ko ci ku yaakaar ni mën ngaa xëy jël Omar Bao yërëb loxoom ci course ba mu seen wicc teg ko ne yaa ngi nax sa bopp kenn mënu ko fara force de leen di raw naaru góor yi nag daw nañ xëy yu neex gis nga Tawfekh benn fas du ko fi raw ñaari dimanche loolu mënul am
ku ko fi raw dimanche tey jii bu dimanche bi day see aal ko karawaas ki. dellu si waat nañ ci li nga xamante ni mooy seen plateau gis ngeen li nga xamante ni moom la naaru góor yi dawee muy course bu neex muy course bu xamante ni kenn naa tabale wu ko muy les crack adulte waaye gis ngeen bi ñu dawee ba tey ki nga xamante ni moo raw muy Tawfekh vainqueur grand prix chef de l'état gis na ko dimanche bi ñu génn 4e la am ñu yóbbuwaat ko indi ko tey mu ñëw raw waaye Tawfekh fas la boo xamante bu rawee du bett kenn ndax mi ngi koy wane ci capacité mi ngi koy wane ci fullaam mi ngi koy wane ci faydam ak jom ji lépp mi ngi ci Tawfekh ñu félicité bu baax ci deuxième bi nga xamante ni Ndeye Fama Der ab na ko bàyyi ko foofu nga xamante mooy écurie professeur Sakhi Thiam xam nga ni dimanche yi ñu génn yëpp écurie professeur Sakhi Thiam woon naa ni naaru góor yi écurie professeur Sakhi Thiam moo ci ëpp victoire ndax dimanche ba la ñu génn ne buraax moo leen raw tey buraax ñëwul te wax naa ni nañ bàyyi xel nag écurie réew mi parce que am nañ ay fas yoo xamante ni ñi ngi ci naaru góor yi tey ku ci nekk mën ngaa raw dimanche ba la ñu génn buraax moo raw tey Ndeye Fama Der am deuxième ba la ñu génn Ndeye Fama Der moo raw kon loolu dafa nekk loo xamante loo am solo la ñu leen di félicité bu baax di félicité Omar Bao ci ndam li nga xam ne am na ko waaye di leen wax ni écurie Lamba Faar tey soxla woon na victoire bi nga xamante ni moo am ndax Tawfekh fas la boo xamante fas bu mën a daw tey El Capo ñëwul kon tey bu Tawfekh dikkee raw mën na noo xaaran mën na noo wax ni ñi ngi ci chemin bi waaye gis nga li nga xamante kàddu yi nga xam ne Cheikh bi wax na ko kon ñu ngi leen di félicité bu baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm waaye di félicité Omar Bao Junior Omar Bao dañ koy ñaanal yàlla Omar Bao dañ koy ñaanal gudd fan wa ànd ak wér bi course hippique tëjee entraîneur chemin jockey chemin coow li nar a bëri entraîneur génn Omar Bao Junior moo génn ni loolu lépp lay saafara dawal 2 journées yi nga xamante ni course yu rëy la course yu neex la sacrifié boppam génn ay millions teg ci table bi ni bëgguma entraîneur xiif bëgguma jockey xiif bëgguma parfumeur xiif bëgguma kenn xiif dama bëgg course yaatu dawal journée yoo xamante ni journée am solo la te loolu nekk na loo xamante ni lu rëy la kon Omar Bao moom course rek ko ñor Omar Bao fas rek ko ñor Omar Bao nag day kenn ci course hippique te kenn mënut a wax course te kenn waxul Omar Bao Omar Bao fi mu jëlee course ak fi mu ko yóbbu ñëpp gis nañ ko gis nañ taxawaay yi nga xam si mi ngi koy def ci course hippique buñ waree gis ki nga xamante mooy président de la république Omar Bao Junior la ñuy woo lu war a génn ci course hippique Omar Bao Junior la ñuy woo kon Omar Bao quelqu'un la koo xamante ni ci course hippique la bokk waaye nag bam nekkee propriétaire yàgg na nee naa ko ci diggante genn fas yi tànki fas yi nga jata fas yi nga jàngee war sa bàyyi mooy Iba Kole Bao def na lu ne ci course hippique kon boo juddee jaar te tànk yi sa bàyyi daan jaar ngay def ci course hippique kenn du ni déet moom fas rek ko ñor waaye nag kenn mënut a wax écurie Lamba Faar te waxoo Adama Bao Missiré Anta Ndiaye ak Lat Fatim Anta Ndiaye ba coow li bare écurie bi amul grand prix coow li bari moo bàyyee ko ci États-Unis Dame Bao jóge ca France ñoom ñëpp ñu ñëw daje fii ba Adama Bao jël grand prix chef de l'état mooy borom ba ma ci duggee 4 ans consécutifs ñu teglee li nga xamante mooy grand prix chef de l'état kon dañuy ñaanal Adama Bao yàlla defal ko jàmm waaye mbokki Sénégal xam nga ni seen émission bi nga xamante ne mooy émission jaabal nii rek la waaye damay nuyu ñi nga xamante ni ñaar lañ ci man waaye dama ni ñaar lañ sax ci man dama naan kenn lañ ci man muy Las Palmas di kenn ki nga xamante ni moom course rek ko ñor tey lu mu wax ci course kenn du ko dindi xam nga ni bi ñu demee ci hippodrome El Hadj Ndiaw Codé Diop ci 9e journée moo yoroon sama micro bi nga xamante mooy micro Sen TV moom wax représenté loolu Las Palmas ma koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gis nañ liggéey bu am solo bi muy def ak taxawaay bu am solo bi mu ko jox kon ñu ngi ko ñaanal bu baax moom tamit xam na ko te ne xam ne ni moom fas rek ko ñor mooy le jeune reporter di nuyu nag Cheikh Wade sama xaritu bopp ki nga xam si kenn la ci man ki nga xam si fu ma taxaw rek fa la taxaw moom Cheikh Wade di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm dem taxawaay bi mu am taxawaay